boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme. من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا صدق الله العظيم. يا مباب بامتثال أوامر الرحمن ذي الجلال وباجتناب ما نهى عنه أبدا إن كنت مشتاقا إلى نيل الرصد واعلم بأن بهما ينال منافع الدارين فيما قالوا ولا تكن مخالطا ذوي الوصول بل كن مصاحبا أخي ذوي العقول ولا تكسر الكلام والمنام ولا تكسر الشراب والطعام ولا تكن مستعملا إلا بما يوافق السنة مما علما واعلم بأن كل فعل يقع بخلق سنة فليس ينفع bi ci njëkk mooy dénk naa la yow ma Babou Gueye nga jëfe ndigalu suñ boroom yi moom boroom màgg gi ñaareel bi mooy di wattani ko ay tereem neem bëgg nga xencu jëm ci yoonu jub ñetteel bi mooy xamal ni ñoom ñaar ñooñu muy jëfe ndigalu suñ boroom yi wattani ko ay tereem ci la ñuy amee njariñu àddina ak àllaaxira ñeenteel ba mooy bul jaxasoo ñi nga xamante ne dañoo sàggal booy jaxasoo na nga jaxasoo boroom xel yi juróomeel ba mooy bul di bari ay wax ak nelaw ak naan ak lekk juróom-benneel ba mooy bul jëf bépp jëf bu dëppul ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaareel ba mooy xamal ni bépp jëf boo jëf mu wute sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu jëf amatul njariñ juróom-ñetteel ba mooy xamal ni bépp jëf boo jëf na nga sax ci xam-xam ànd ak di laaj loo xam ne daf laa lënt. Voici une secret confidence de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul à Cheikh Babou Gueye, frère de Cheikh Adama Gueye, première personne à se donner à Serigne Touba. 1. Je te confie, toi, Cheikh Babou Gueye, suis toujours le droit chemin qui est celui le Tout-Puissant.
2. Je n'ai aucun doute de ta piété envers Allah, mais fais tout pour s'éloigner des interdits d'Allah. 3. Et il faut toujours se rappeler que la mécréance et la piété sont la finalité des deux mondes, d'ici-bas et l'au-delà. 4. Ne s'aventure jamais avec les gens qui ne passent qu'aux merveilles de ce bas monde et qui perdent le temps dans des discussions inutiles. Fréquente des gens qui savent et qui sont déviés envers Allah. 5. Ne s'aventure jamais à discuter inutilement. Diminue le temps de tes sommeils, ne mange jamais à ta faim et ne bois pas assez à faim. D'éviter l'oisiveté et la paresse d'accomplir la salade. Faire de telle sorte que tout acte reflète la sunna de notre prophète, paix et salut sur lui. 6. Et sache que tout acte contraire à la sunna sera un acte jugé et banni par Allah. Sois en quête perpétuelle du savoir et aie connaissance à toute chose qui te semble floue dans la tête. jërëjëf yaakaar naa li mu wax boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme.